أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم xarit dalay xaralas lëf ci yëfal ni la am koo xam ni kii du xaras lëf may la doo waayam sëriñ dalay jariñes lëf yar la yor la bu wér xamal la yàlla nga di santam di ab jaamam baadoo la day bay di gor may buuri gët di ko jay di wetti aw ñaqa kay seen YouTube Rafah 313 TV ñu ñëwaat ak yéen ci garab gi nga xam ne mooy tawat yi nga xam ne dafa lëpp jamono ji bari na ay doomu aadama yoo xam dañ lay wax di jàpp ci ay tawat yi weex ñu gàttal moo tax ñu liggéey ci butéel boo xam ne bu ànd ak butéel bi daa ànd ak frotté gaam la butéel bu baati na la amul moom ma dem dañoo bis boo ko jëlee nga xel kibéer bi butéel bi mooy butéel bi moom amul ma dem dañoo bis bu ñu ko njëkkee def la lay satisfaire boo ko jëlee da ngay ubbi kibéer bu ndaw gi ngay ubbi rek xel ci butéel bi def sa loxo daal di jóge ko sa sàkkara nga bàyyi ko ba mu fenn insha allahu rabbi moom dañu liggéey bu maanaam bu kawe sa njox dañ ko liggéey danay leer na yow li nga def nii mënoo ko woon mu leer na la maanaam tey jii daa am loo xam ne moo lay encadré lu yóbbu ci anam gi ngay sëy bu yàgg ji te maanaam da lay jàppale ci wàllum sëy bi maanaam ndax butéel bi dafa baati ni bu liggéeyee butéel bi tamit boo liggéeyee beneen boo xam ne dafa ànd ak frotté lii frotté la moom dafay maanaam day yokk sàkkara bi ba pare produit bi li ñu ko liggéey dafa am lem ak yuuru ginnaaw fi mu da cee nekk lii waral ñi nga xam ne bu ndee sëy maanaam sëy bi day metti ci ñoom lii xamoon na lem fu mu nekk tey jii li nga xam ne mooy waral bu tey jii jigéen bu doon sëy jigéen suñu mbokk jigéen sax xam na loolu baax a baax li waral jigéen buy sëy di gaaw a yi comme di góor gi gaaw a yi gëg yooyu lem bu ci amul fi ne lem bu ci amee day ñagasal loolu day tax maanaam góor gi buy sëy du gaaw a yegg moo tax ñu liggéey ko nii képp koo xam ne am nga ko di ko forate woon booy sëy sa sëy dana yàgg te sàkkara bu nooyee dana ko dëgëral te ba pare day yokk sàkkara bi incha allah képp koo xam ne dama bëgg a seetlu wala mu bëgg a listixaar wala mu bëgg a firi jël bi incha allah bu ñu woowee ci numéro yi rek wala mu bëgg a xam saraxam ak ban tabixa la bokk ban bidiw la bokk ak ku bëgg a xam ban façon yére la war a sol incha allah bu ñu woowee rek daan ko wax képp ku bëgg a xam cabinet fi mu ne tabal bu gàtt boo ñëwee ba kër Jóobe Frère da ngay laaj ci magasin Lagos mooy ferraille yi jaay ñu ngi ferraille métallique bi incha allah boo ñëwee ba foofu rek boo ko laajee place suñu bés bu nekk fi naa la ko wax incha allah jërë ngeen jëf. liggéey bu metti cat wala rab jokkool ak sëriñ Mame Cheikh Ndiaye jafe-jafe si néegub sëy góor bu tële wala mbëggeel bu am ay tolof-tolof ngay wut kayit nekk bitim réew su bëggee promotion sa biir liggéey wuteel gaaw 77 861 77 61 78 138 38 70 chaîne YouTube Talamul Asrar